da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum di nañ leen rawatina yéen ñi siifur seen bii di Toubaactu officiel tey nañu indi leen benn xibaar bu xewee fële ca Suède di xibaar bu naqari lool ci xol waaye nekk jëf ju ñaaw ju bon lool sax ci ay doomu aadama yoo xamee ne ñoom ñoo jël lii di kaamilu alquran bi nekk noonu di ko fubal ak di ko songale ak di ci fo di woo nit ñi pour ñu ñëw seetaan leen mu nekk loo xam ne nii nag naqar noonu ko lool ci xol képp kuy julli tamit war na laa naqari ci xol ndax lii jëf la joo xam ne nii jëf ju ñaaw la lool moom ngeen gis noonu ci image yi ñooñu nekk jël kaamil bi di ci fubal ak di ko songale mu xew fële ca dëkk bii di Suède mu nekk jëf joo xam ne nii nag képp kuy ab jullit rek war na laa naqari war ngaa ñaanal ñii suñu boroom alag leen ndax seen jëf ju ñaaw ji nga xamee ne def nañ ko ba lenn ci ay jullit sax ña ngi fa woon doon ko kaas waaye mënuñ ci dara ba mujj ñii di police ñoo leen mujj teg loxo mu nekk jëf joo xam ne nii nag gën na xamul lu muy nuróol ndax lii di gouvernement Suède moom yëkkatiwul benn kàddu wax ci wala mu naqarlu ko kon nag jot na sëkk ñii di jullit ñi jugaat taxawaat bu baax a baax doonaat benn dànk ndax lii lépp rek seenu tàqalikoo moo ko waral ba ni yab leen di jël toll ni kaamil alxuraan di ci foo ak di ko fubal ñaaw na lool te naqarlu lool ci li nga xam ne mooy ab xol moom ngeen jàkkaar loolu noonu ci image yi lii nañ xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci seen bii di daaray Islam International ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen wax ne woy leen di abonné ci seen Toubaactu officiel mooy tax ngeen mën a jot yeneen vidéo yi ni dugal tey like suñu vidéo jërë ngeen jëf